Assalamu alaikum. Internet yu Sen Media TV yi ño yu len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baakha baax gaay dañ koy tambalé ak milieu terrain sénégalais bu Tottenham bi nga xamé ten si moy Matar Sarr na gaay demb bi clubam di Tottenham di door Manchester United mom mo ubi score bi mom mo ñëk duggal ci camp Manchester United di finalement gaay Tottenham dadi gagné 2-0 mu nek ndam lo xamanteni si nak lu am solo la Pape Matar gay dem titulaire la won non le jouer ba ci deuxième mi-temps bi mu cédé place am avant nak gay may ñew ci li nga xamanteni si mom la Potecoglu wax mu nek entraîneuram déjà gay dama len di jox statistique yi nga xamanteni si mom Pape Matar Sarr am nako ci biir match bi gay Pape Matar demb 76 minutes le jouer ben bi lu duggal def na 36 passes mom Pape Matar Sarr précision de passe moy manam passe yi nga xam réussir nako boko jëlé pourcentage bi 86% la amna mom Pape Matar Sarr ci match bi 5 tirs 2 longue passe la def ñaari longue passe yoy yep muy ay passe guddou mom Pape Matar daf ko réussir def na ñaari tackle ben duel aérien la def moy teub mbeuk wala xëccio ko bal bi ci kaw té mom Pape Matar daf ko gagner bal yi nga xamanteni si don nako xex mu nek ay duel yo xamanteni si ci souf la 5 la ci Pape Matar Sarr xex ñent yep daf ko gagner statistique bi gaay da fay woné ni Pape Matar demb ngandam match la def contre Manchester United entraîneur bi xamanteni si moy Potecoglu mom néna Pape Matar Sarr loy wër ci milieu terrain bu baax rek mën nga ko fekk ci mom man bima ñëwé ci Tottenham la gis Pape Matar ma xamni Pape Matar bi joueur la bo xamanteni si bu bari ay qualité la demb gis ngeen ko ci match bi mom Pape Matar dafa don feñ wala dafa don feñ match bu formidable match bu reuy la def té Pape Matar sa dafa am li nga xam moy coffre dafa am physique té gis na ni nga xamanteni si non lay jouer day indil jafé jafé équipe adverse bi parce que Pape Matar muy daw ak bal bi muy daw même bu yorul bal bi ni muy déplacer wo lolou dafa bax wala parce que da fay permettre suñu équipe bi mu am taxaway bu baax té aussi tamit da fay bloquer équipe bi nga xamanteni si mom lañuy jouer mu mën di dérouler comme nim ko bëggé ci biir milieu de terrain bi té Pape Matar Sarr da fay jouer ak agressivité tak age bi nga xamanteni si am nako mu doon xalé nek ko xamanteni si ku dal la man dal jikko yoy nga xamanteni si Pape Matar am nako ak qualité yoyu vraiment daf ma neex ku bari ay qualité la nak ku bari ay qualité la mom Pape Matar Sarr lolou mom motax mu bok ci joueur yi nga xamanteni si dama len di bayyi xel bu baakha baax mom entraîneur bu Tottenham nga xamanteni si mom modi Potecoglu lolou la wax muni mom dafa contane ci milieu terrain sénégalais bi nga xamanteni si modi Pape Matar Sarr gaay dañuy ñew ci ballon d'or africain bi ancien international ghanéen bi nga xam moy Assamoah Gyan nga xam attaquant ghanéen la won mom néna ballon d'or bi ren bu Afrique bi néna Victor Osimhen moko mérité wala néna Victor Osimhen moy ki nga xamanteni si mo mérité pour djel ballon d'or africain bu 2023 bi wutu Sadio Mané bi nga xam mom moko mudjona djel wala gaay li nga xam Assamoah Gyan wax nako nan ngeen ko gisse néna Victor Osimhen mo mérité ballon d'or africain bi ñu ñew gaay ci brésilien bi nga xamanteni si moy Neymar wala gaay Neymar xam ngeen signé na ci Al Hilal bu Kaldu Koulibaly ba dembu lañu ko présenter dafal ko séance de présentation bo xamanteni si bu reuy la mom ancien joueur du Paris Saint-Germain bi mais gaay Neymar dafa blessé du commencer gum football du sax commencer gum entraîner ak Al Hilal lolou gaay ñu ko doon rumeur nat mais entraîneur bu Al Hilal mom moko confirmer néna Neymar bi mi ñew ci Al Hilal dafa indalé blessure néna nak du commencer gum entraîner légui ak équipe bi parce que blessure bobu mom motax mom nak entraîneur bi waxul ban blessure la Neymar am waxul aussi tamit Neymar kañ lay tambali entraîner bay wara mëna football ak clubam bu bes bi nga xamanteni si moy Al Hilal en tout cas gaay mi ngi nonu Neymar Al Hilal ci blessure lako jënde fim toll ni mënagulo commencer entraîner mom joueur brésilien bi mu nekk gaay lo xamanteni si lu doy war la budé Al Hilal bobu nak gaay ñom dembu officialiser nañu joueur bi nga xamanteni si moy Mitrovic tam joggé fofu ci Fulham ñom nak Al Hilal comme ni ngeen ko gisee ni officialiser nañ ko Mitrovic gaay Al Hilal mu ko jëndé lu toll ci 52 millions de livres sterling contrat wu 3 ans la khatim ak club Kaldu Koulibaly bi lin koy fay at bu jot mom Mitrovic toll na ci 17 millions de livres par saison mu nek gaay salaire bo xamanteni si bu baax la pour joueur bobu nga xamanteni si moy Mitrovic tem joggé ci Fulham bu dé joueur français bu Manchester United bi nga xamanteni si moy Anthony Martial Martial nak gaay amna ay club arabie saoudite yo xamanteni si beug nañ ko actuellement gaay arabie saoudite seni geut jëm la nañ ko ci martial
nena nak mom Martial entraîneur mu nek Eric Ten Hag fof ci Manchester United mom paré na pour bayiko mu dem bu féké club saoudien yi fay nañu Manchester United xaliss bo xamanteni ci ñom club bi gis nañu ci seen bop mi ngi nonu gaay yi mom Anthony Martial ñi xam ñoy wa Arabie Saoudite bayi wuñ ko Manchester United bu féké Arabie Saoudite indi na ñeek bu baax entraîneur bi mom paré na pour ni nan ko jaay wala nan ko jaay mu daadi dem ci Arabie Saoudite budé gaay entraîneur bu Liverpool muy club mom laaj nan ko ci mercato bi nim nekké di démé parce que bëggon na Romeo Lavia Lavia dem ci Chelsea Moise Caicedo tamit wax nopi Liverpool bëggon nako mais Chelsea moko mujjé signé biñ ko ci laajé dafa ni football bi mom marché bi business la muni business yeen say da fay dox yeen say du dox wala amna côté yo xamanteni si suñu mercato amna joueur bëggon doxul mais amna ñeneen ño xamanteni si dox nañu kon buñ japp rek ñi xamanteni si ño doxul di wax ci ñom nan xol ci recruit yi nga xamanteni si déjà ñew nañ té gis nañ li nga xamanteni si mom lañ nekk di def ci terrain bi té bay ñi nga xamanteni si ñom sen digënta ak Liverpool ñun ko bëggé won mujjul wona démé non mom club entraîneur bu Liverpool non la tonto ci 2-0 bi nga xamanteni si Chelsea door na len ko muy 1 ci Caicedo 2 ci Romeo Lavia budé Chelsea bobu nak gaay sen joueur bi nga xamanteni si moy Hakim Ziyech paré na fa parce que gaay Hakim Ziyech contrat bi nga xamanteni si mom la démé ci Galatasaray prêt la mais gaay prêt dafa and ak option d'achat obligatoire moy manam ñom Galatasaray dañuy jënd Hakim Ziyech bu féké saison bi jeex na mi ngi non gaay Ziyech mom joueur marocain bi paré na fofu ci Chelsea budé joueur marocain bi nga xamanteni si moy Sofiane Amrabat tém nek fofu ci Fiorentina gaay Amrabat nénañu mom Manchester United la nek di xaaran Amrabat bi nak mom gaay yeen say nga dégg ci Liverpool wala benen club ak benen club Manchester nak yag na ci mais gaay ba légui Manchester United dafa guñu lu xéssan mi ngi nonu gaay mom nak Sofiane Amrabat mi ngi tok di len xaar budé Joao Cancelo nga xam joueur international portugais la nek fof ci Manchester United mom nak dafa wara dem ci FC Barcelone inshallah gaay tay fi dimanche bi réunion dina am ci digënta Manchester United ak wa Barcelone mbiru Joao Cancelo mom lañuy waxtané pour ñu mëna xol nan lañuy def ba transfert bi mëna ant transfert bobu nak gaay ñu bari japp nan ni tay ci dimanche bi dina ant comme ça gaay ci début semaine bi mom Cancelo mu mëna dem dal di rejoindre FC Barcelone ñom nak Barcelone sen dekkendo yi nga xamanteni si ñoy wa Real de Madrid dembu dono do 3-1 ñi xam ñoy Almeria sen recrue bu bes bi nga xamanteni si ca Dortmund la joge muy Bellingham dafa wone bopam gannaaw sen match bu ñëk bu bam duggalé benn bi dembu gaay Bellingham dafa gëna sanni Caravas parce que gaay dembu dafa yok loxoma liñuy wax yok ciéré doli ñeex mom Bellingham mom la def dafa def doublé ba paré dal di def passe décisive bu match bi jexé néna fim toll ni mom lama doon def avant may ñew ci Real de Madrid fim toll ni mën na ko def 10 fois néna mom bu doon def ben fim toll ni mën na ko yok ba fukk parce que dafa am confiance té club bi nga xamanteni si fa la ñew bes muy Real de Madrid néna donte yagu fa jang na fa lu bare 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 ak coéquipier yi nga xamanteni si ñom la nekkal néna dal fim toll ni amul panique amul tit amul yox yoxal té dafa gëna am confiance té néna bu doon def ben mom Bellingham fim toll ni mën na def fukk mi ngi nonu gaay ay adversaire am fof ci Liga ba Bellingham avertir na lena rawatina yen wa Barcelone neena bu don def ben fuk lay def actuellement mom anglais bi yaramam dafa tang jeur budé nak gaay West Ham United xam nga ni ñom dañu bëgg Henry dañu bëggon sax Henry Maguire mais finalement gaay mag daf leen mbiw parce que Maguire neena mom bëgguta joggé ci Manchester United gannaaw gi nak gaay ci leen démé ci joueur Stuttgart bi nga xamanteni si mom international grec la muy Dinos Mavropanos wala gaay Mavropanos nak gaay fim toll ni ñi xamanteni si ñoy West Ham am nañu accord sen digënté ak club muy Stuttgart ñom nak West Ham United war non ko jëndé ci som bo xamanteni si toll na ci 20 millions d'euros ak 5 millions yo xamanteni si ay bonus lay doon lepp di 25 millions d'euros pour défenseur grec bi nga xamanteni si moy Mavropanos fim toll ni ñom West Ham United paré nañu pour signé ko gannaaw ba accord amé sen digënté ak club muy Stuttgart gaay ñu jéxlako ak Randal Colomiani mu nekk joueur international français bo xam mi ngi fof ci Francfort mom nak joueur français bi amna accord ak ñi xam ñoy Paris Saint-Germain accord bi gaay ci contrat wu 5 ans la wara nekk mom nak Randal Colomiani fim toll ni accord lay xaar ci digënté Paris Saint-Germain ak wa Francfort muy clubam pour mu daali mëna déménager néna nak gaay fim toll ni Paris Saint-Germain ñi ngi yëngu bu baaxa baax ci ay mbiram parce que gannaaw
ba Paris Saint-Germain joté ci Dembélé mom Colomiani fim toll ni gaay priorité lan ko def pour mën ko signer pour mëna renforcer sen attaque parce que gaay xam ngeen Paris ci ndortelu championnat bi dafa teglé ñaari match nul gaay sen média TV le woy len di abonner di aimer bu len nexew stamit ngeen di partager.